salaamaaleykum sama mbokk internet yi salaamaaleykum sama mbokk jigéen ñi mbégte bu rëy laa amaat man Fatou Bintou Niang di ñëwaat fii ci émission Wañu Bara Mousso. Wañu Bara Mousso nag da di benn émission boo xamante ne ci page Facebook Bara Mousso lay dem ñu ngi koy amal chaque dimanche di leen indi suñuy plat comme ñun fii Sénégal suñu plat yu ñu baaxoo di togg. di leen ko dégtal ànd ceeg produit Bara Mousso. tey nag suñu menu dañoo ñëw ànd ak yéen ci lu ñu baaxoo di togg ba su Tamxarit mu di cere. tout d'abord dañoo rosi suñu cin def ci suñu tomate après ñu ñulug ba ñu ñulugee ñu bàyyi ba mu baax ñu def ci suñu ay légumes après ñu def suñu nokkos bi nag ànd nañ ci ak produit Bara Mousso yi mu di poivre en poudre laaj en poudre kaani en poudre ak laurier. sama mbokk jigéen ñi sama mbokk internet yi comme ni ma leen ko waxee woon rek ku gis sama plat bi xam ne nag macha allah lépp rek ànd ci ak produit Bara Mousso yi nga xamante ne noppal na bépp de toggukat macha allah yombalal nañu lépp suñu plat bi rafet na neex gi nag moo ko rawati maa leen ko dig nag lépp rek ngeen utiliser produit Bara Mousso yi ndaxte ku ñam di nga xam. kon nag maa ngi leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah am contentement bu rëy nag franchement di leen jox dig daje nag ba beneen yoon allez.